salaamaaleykum mbokk yi comme ni ñu koy defee saa su nekk tey ñi ngi fii nga xamante ni moom mooy Géejawaay en face Sonatel bi seeti kenn kun dul nettali kenn kooku di kan di kenn si ñun waaye di kenn si askan bi di kenn si nit ñi yitteem yëpp di saafara jàngoroy borom askan bi mais saafara ñi nga xamante ni ñoo tawat waaye ñi nga xamante ni ñoo am ay jafe-jafe am ay bëgg-bëgg kooku di kan Serigne Mara Diop donc ñi gën ko xamee si Tawfekh Serigne Mara gannaaw bi ñu la seetsee fi nga xamante ni mooy Géejawaay ñu ngi lay jox kàddu gi di la nuyu di la wax nan ngay nuyoog internet yi ak téléspectateurs yi lay seetaan. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Serigne Mara nga jege micro bi tuuti rek. maa ngi nuyu mbokki réew mi yëpp di jiital ci nuyoo bi ak siyaare bi Serigne Mountakha Mbacké. ak xalifa Baye Fall yëpp. di nuyu mboolem kilifa diine yi nekk ci réew mi. ak kilifa aada yi. di leen siyaare bu baax a baax a baax te di leen ñaanal tawfeex tey ñaan jàmm ci réew mi. waaw kay sëñ bi. sëñ Mara gannaaw bi nga nuyoowee gannaaw bi ñu la dalalee gannaaw it bi nga xamante ni jàkkaarloo bi day doon mbégte si ñun. dañu gis ni yaa ngi liggéey si benn mbir mu doy waar. muy wàllum seet. waaye muy wàllum listaxaar. lan moo la pousse ba nga nekk si wàllum listaxaar. waaw sëñ am wàllu listaxaar ak ñaan moom dañu ko donn ci suñuy maam. la ko tàmbalee ca Daaru Baaxum ak Gol bi Jóob ak ba ca Touba Lonkaan Diop fu ci nekk moom dañ ko faa donn yàlla def tamit ñu jàng ko yàlla dimbali tamit may nu ci bu baax a baax a baax ba ñu ciy faj aajo jaam yi ci lu yàgg waaw ci lu yàgg nag waaw ñaan moom dañuy yàlla suñu borom dimbali nañu ci bu baax a baax a baax. mu mel ni yàlla dimbali na si bu baax ñu gis ni ñu bari dañuy def listaxaar waaye tàmmoo ko si loxo ñi tàmmoo ko yow nga ñëw tàmmee ko si kurus muy mel ni lu dëgër li la nan lay demee. waaw kurus moom boo gisee ñu tàmm ko ci am na yeneen buntu yu ñu ci yor lu mel ni machine calcul bu ñu xamee sa tur ak sa turu waajuru jigéen bu ñu yoree sunu machine mën nañ laa wax lépp lu nekk ci yow te lépp lu ñu la wax dañuy mel ni ku dëkk ak yow. waaye boo gisee ñu taamu ci kurus gi seetu kurus dafa nekk lu yàgg di cosaan waaye am nañ ci yeneen yoon tamit yu dul kurus waaye kurus gi moo ëpp luñ ciy jëfandikoo nag. waaw. mu mel ne am na si yeneen yoon yu dul kurus ñu gis ne askan bi léegi jafe-jafe la kese la. sëriñ bi ñëw fas yéene tàgg askan bi. sëriñ bi doon gis ne listaxaar nekk na loo xamante ni yombul. ndax ku nekkee ñëw si yow. sëñ bi ak client yi. waaw sëñ am ñun de moom wax dëgg yàlla ñu ngi ciy dimbali askan bi bu baax a baax. bari waa na koo xam ne bu ñu la seetalee li la taxan a jóg sax da nga naan man dama doon seetlu rek waaye lii nga ma wax nii kenn musuma koo wax. ba damaa bëgg nga dimbali ma ci si tëj yi nga xam ne bi wax nga ma ko. noo ma koy saafarale. loolu moom bari na ci lool ñoo xam ne noonu la ñuy jëflanteeg ñoom. waaw mu mel ne bari na si lu ñuy jëflanteeg listaxaar la ñu wax. sëriñ bi gis nañ ni yaa ngi listaxaar si façon yu bari si jafe-jafe tawat yi bari bi may njëkkee ak yow mooy li nit ñi gën a bëgg jamono ji ba tax ñuy jël gaal nit ñi gën a bëgg jamono ji ba tax ñuy dem fu nekk muy wàllum këyit tukki ana sëñ bi lan lay wax si wàllum tukki bi sëñ wàllu tukki moom yàlla suñu borom may nañu ci ñu ciy jëflanteeg ñu baree bari tamit waaw ndax yor na ci secret boo xam ne ca mag ñi la jógee duñu wax ni kenn ñu ko jox waaye secret bi ci yor moom ñu ngi koy booleeg pitax mu weex waaw buñ la koy liggéeyal pitax mu weex ngay ut ñu boole koog li ilaafi Xuraysin aaya bu nekk ñu dugal sa tur ak sa turu waajuru jigéen ak réew ma nga bëgg a dem buñ ko liggéeyee ni ñu ko war a liggéeyee buñ la ko joxee ndomba lay doon boo ko takkee sangoo sangat gi ñetti fan yu tegaloo waaw réew ma nga bëgg a dem insha allahu rabbi kenn mun la faate dem bu neexee yàlla di nga fa dem ci lu gaaw a gaaw tukki mais xanaa sëñ bi tey askan bi buñ la déggee war na nu mën a sawar si loolu ndax gis nañ ni gaal gi bari na trop est-ce que tey sëñ bi rafetlu na gaal gi waaw gaal gi moom lépp la bëgg a tekki la rek même gaal gi am na noo ciy duggee suñu borom dina la dimbali ba nga egg ci jàmm waaw lépp loo gis rek am na lu ko waral xam nga tukki dafa am bis am waxtu am weer waaw lépp loo gis rek dafa am bis ak waxtu ak weer waaye bu dee da ngaa jóg rek dem suñu borom mën naa indi ay tolof ci yow waaye même gaal gi bu dee da nga koy jël te jële ko ni nga ko war a jëlee suñu borom mën na laa eggale ci jàmm ak salaam waaw mu mel ne tey yéen ñiy liggéey si wàllu listaxaar gis ngeen ni comme ni nga ko waxee lépp ci ay bis ak weer la waaye askan bi léegi bëreet bi rek lañu jël est-ce que tey sëñ bi jotul tey gaa yi ñëw seet si sëñ bi di leen wax lan mooy bis yi di leen wax lan mooy weer yi am nañu koy def suñu am na ñoo xam ni yàlla boole nañu ak ñoom duñu dugg leen lu ñu yëgul ci lu mën a doon nag moo xam muy takkum soxna moo xam muy jënd oto waruwaay muy daamar moo xam muy tukki moo xam lu mu mën a doon rek
di leen ci dégganteeg ñun bañ jox leen ci bis waaw ñooñu moom suñu tooram dogal nañu taamuñu ci bu baax a baax a baax mu mel ni sëñ bi ba léegi duñ bàyyi foofu mais dañuy ñëw ba léegi si wàllum li saxaar ndax gis na ni léegi xale yu jigéen yi bari nan macha allah mais tey sëy yi dafa am jafe-jafe sëy yi bari jafe-jafe la ndax ku nu mayee tey ñaari fan nga bàyyi est-ce que léegi ni mag ñi daan xoolee xale yi ñu ngi koy xoolee sëy xale yi léegi xoolatuñ loolu waaye ñun moom sëy bu ñu la ko xoolalee sëy moom ci machine calcul lañ koy seet lu mel ni sëy ak kër ak daamar boo xam oto wala fas wala lu mu mën a doon ci machine calcul lañ koy xool loolu benn chiffre rek lañ ci soxla waaw yooyu seet boobu mi ngi nekk 9 chiffres waaw ñu soxla si 4 chiffres 4 chiffres yi ñu soxla bu ñu ko amee dañ lay wax ne la duggal ñi bëgg a sëy nan lañuy def ba ñëw si yow ñu bëgg borom kër waaw loolu am na téere buñ ciy liggéey boo xam ne ñu ngi koy ñawee ak morceau bu weex nga takk ko mu lay féete ginnaaw insha allahu rabbi yàlla mën naa dogal balaa morceau bee tilim suñu borom dogal nga am borom kër bu baax a baax a baax waaw bu fekkee am na koy bëgganteel tamit boo ñu joxee turam ak turu waajur mu jigéen dañ la ko noobal noob bu yéeme waaye sëñ bi man dama si am lu ma si jaaxal ndax dama gis ne xale jigéen yi dañu bëgg borom kër ba tellement que ni fu ñu ko dégg dañuy dem te yàq dafa bari ñu say morom yi nga xamante ni ñi ngi si biir bu boo ko tey duñ def liy war est-ce que sëñ yi loolu jaadu na waaw xam nga léegi moom mbir mi ndax yooyu dañ si faral dajeek jigéen ñu bari ñu naan gëmatul sëriñ yi ndax nangam sangam waaye xam nga naan moom am na ñoo xam ne li ma la wax rek suñu borom day dogal ñu donn ko parce que daa am lu ma la tuddal nee naa la ñu dañ koo donn ci suñuy maam nga xam ne même bu du woon lu ñu jàng sax léeg-léeg ñu doxantu foofa laaj leen secret ñu jox ñu ko ñu ñëw jëfandikoo gis ci tawfeex waxuma laa ñu jàng ko nag ñu jàng ko fañ ko war a jànge moo tax loolu moom ñu ngi ciy jëflanteel yépp suñu borom dogal na ñu ngi ciy sant bu baax a baax waaw ñu ngi ciy sant bu baax a baax tey yàgg nañ ci bu baax nag wax dëgg yàlla ñu ngi ciy sant bu baax a baax mu mel ni bàyyeegun la ñu ngi si sëy bi ba léegi gis nañ ni aussi léegi xale yi jigéen yi dañuy xool comme nu góor di xoolee jabar ñoom bi dañ siy xool ji kër tey ku si bëggoon xam kan mooy sa borom kër nan lay def ba jokkook sëñ bi waaw xam nga sëy moom dinaa la xamal benn képp ku koy def demal ci sëriñ bi ko man mu xoolal la ko gis nga chiffre bi ñuy wax 9 képp koo xam ne bii am nga borom dem nga ci ab sëriñ mu xoolal la ñu la chiffre bi 9 la bàyyil bul dugg boo duggee soxna si da lay tëj chiffre 6 baaxul chiffre 4 baaxul chiffre 1 baaxul chiffre yooyu ma la wax benn baaxu ci loolu nag foog nga dem ci ku mën a adat ku xam chiffre mu xoolal la ko mais damay dégg parfois si yenn yi ñu naan la ku la wax ne la sëy ay chiffre ak ay nangam amul dañ lay nax ak yooyu est-ce que loolu yenn maanaam mais am na ñoo xam ne bu ñu duggee ba xam nga ku xamul waaye am na ñoo xam ne bu ñu duggee ba xam man fi mu ne am na ñoo xam ne jaar na ma ak ñoom foofu waaye ci àdduna nee naa la dootuñu duggati luñ ma waxul te su ma leen ne bàyyil duñu dugg moo leen ne dugal ñu dugg waaw loolu moom ñi ko xam nañ ko bu wér-wér waaye ki xamul waaw noonu la demee mu mel ni ba léegi ñu ngi si ki ngeen jàkkaar lool mooy sëñ Mara Diop borom tawféex bàyyiguñ ko tey moom la ñu seet si fi nga xamante ni mooy Géejawaay adresse yi ngeen xamante ni mën ngeen ko jot sëñ bi xool leen ko noonu dina daw si écran bi képp ku bëgg a jokkoo moom mën nga ko woo si numéro yooyu di jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy sëriñ Mara borom tawféex ku yàlla baaxal la mais sëriñ Mara dañuy ñëw ba léegi si jafe-jafe askan bi góor ñi aussi dañuy tànn soxna lan nga ñuy wax si góor ñi waaw góor ñi moom soxna moom tànn ko yomb na ci góor gis nga boo demee di takk soxna boo xoolee wàllu biddiw boobu ma la wax tabixa bi nga xool wàllu chiffre bi ba mu baax xoolal yaay ja rek waaw yaay ja moom nu mu mel rek takkal yaay ja mu mel ne sëñ bi jafe-jafe léegi bari na sëñ bi de ndax takk gi day gaaw waaye dam divorce gi day gaaw waaw yu ci bëree bëri ñaar da ngay gis soxna si rek bëgg ko rek takk ko doo ko xool wala da nga dem sëriñ bi mun la baaxul nga ne sëñ bi dese na koo xool xam naa li sëñ wala nga dem ci sëñ bi mun la baaxul nga ne xaaral ma dem ci beneen sëriñ ba ngay dem xañ na la sëriñ bee gisu ko moom mun la baax na nga dugg fekk la sëriñ bee gisan loolaa baax waaw noonu la demee loolu mooy waral dugg gi mais lan mooy waral loolu nit ñi ñoo gëmatul sëriñ wala yenn sëriñ ci ñoo yàq loolu wala nit ñi dañuy bëgg a dégg li leen neex léeg-léeg nit ci man ñëw ci man di ma seetloo ma ne ko baaxul waaye dama gis ni fii moom man ci damay xam ne kii moom lii ma ko wax ni bu jógee day def lu ko neex waaw damay xam ne lii ma ko wax bu jógee te man lépp lu ma la ci seet da nga ciy teg sa bët seet lépp lu ma la ci wax da nga ciy teg sa bët loolu moom maa la ko wax d'accord yàlla dañ cee may moom mu mel ni aussi ba léegi ñu ngi ci cadre boobu gis nañ ni aussi nit ñi parfois dañuy am yenn jafe-jafe yi am yenn kii bëgg ku leen saafara mais duñu xam ku mel ni tey ñi nga xamante ni élèves yi la ku mel ni ñun ñiy liggéey soxla bayre ku mel ni ñi nga xamante ni dañooy nekk ci ut liggéey ana sëñ bi lan la ci kàddu bayre moom dara gënu cee gaaw in yakkaadu lazina kafaru waaye nag sëñ bi dafa mel ni bayre yombatul de bayre yombul waaye rek dem uti liggéey ba am ko xam nga boo bëggee am lu baax waaw da ngay dem fa lu baax nekk nee naa la ñun yàlla dafa dogal wàllu ñaan fañ ko ñëpp taamu woon fa lañ cosaanoo
fa la ko ñëpp taamoon foofu lañ cosaanoo moo tax bu ñu demoon sax nee naa la xool kàggu yi ñëw rek di jëfandikoo suñu borom da koy sottal waaw rawatina nag ñu jàng ko tamit gis nga faatee gu ànd ak wa in yakkaadu la si ne kafaru la yasluunaka bi absaarihim lammaa sami'ul zikra wa yaquuluuna innahu la majnuun wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiin boo ko jëfandikoo ni nga ko war a jëfandikoo moo xam toj liggéey moo xam dindi cat moo xam bayre amul ci lu mu mënul dox waaye lu ci nekk ak la nga koy booleel ndax lu ci nekk ak la ko tax a jóg waaw waaye moom dara gënu koo gaaw ci bayre ñu bëgg kayit ñi bëgg kayit waaw moom ci pitax mu weex moom lañ koy liggéeyee waaye bu dee ci pitax mu weex moom ñu ngi koy boole juróom-ñaari pon ak juróom-ñaari puso yu musul ñaw buñ ko defee niñ ko war a def buñ la ko joxee nga sangoo ko boo koy sangoo da nga koy boole ak ñetti xeeru dënn benn xeer da nga koy dugal ci ndox mi ñaari nga joggi bu nekk nga joggi sa tànk sangoo ko moo xam nga nekk bitim réew moo xam nga nekk fii insha allahu rabbi boo ko sangoowul këyit wooy lijjanti di jot nu mu gën a gaawee waaw këyit wooy lijjanti di nga ci jot nu mu gën a gaawee lépp looy xëccoo tamit dina mucc sa loxo waaw noonu la demee sëñ bi bàyyeeguma la lu am solo dafa ñëw ndax dafa am sama benn waa ji ma yóbbante mu ne ma laajal ma sëriñ bi ñun ñi nekk ci place bëgg ndëgërlu ndax léegi yàq ji bari na est-ce que ñun war nañu mën a ñëw si sëriñ bi waaw boobu dama ciy maye benn secret place moom bu la fa yàlla yóbboo nga bëgg faa sax maanaam nekk fa ba kere ngay doy da ngay wut benn nen nga bind ci sa benn côté bi taat bi nga bind ci sa tur taat bi nga bind ci beneen cat bi nga bind mais yéen sëñ bi da ngeen di maye secret bi waaye dafa mel da am lu ngeen di denc de non secret bi laa lay jox beneen cat bi nga bind ci turu patron bi beneen cat bi benn nen ngay wut cat bi nga bind ci tur beneen cat bi nga bind ci turu patron bi boo paree nga sangoo ko boo sangoo nen ba pare nga saraxe ko boo ko saraxee place boobee nga nekk sa patron kenn mënu laa tàqaleeg moom yaa fay nekk ba doyal rek d'accord fekk na dama ko mayee askan bi mbokk yi internautes yi téléspectateurs yi dégg ngeen ko noonu nga xamante ne sëñ Mara Diop noonu la ko waxee borom tawféex daw leen wutali sëñ Mara ma nga Géejawaay fa Sonatel bi moom nag mooy borom tawféex ñun xamante ne nag moom ndax moo tax tey ñu seet si ko ndax yombul suñu dugganteeg nit ñi waaye moom dafa bokk si ñenn ñi xam moo waral tey ñu ñëw seet si sëñ Mara sëñ Mara damay ñëw si daj dëpp yi ndax coro si léegi bari na xale yu jigéen ñi xale yu góor yi naxante bi bari na xale yu jigéen yi parfois ñu soxla nopp xale yu góor yi parfois ñu soxla nopp nan la ñuy def ba gisee ak sëñ bi waaw pour nopp moom waaye noot yi nag sëñ bi da nga siy leeral nag sëñ am nopp moom dafa jafe lool te yomb trop nopp lu jafe la wante lu yomb la gis nga dafa am secret boo xam ne mi ngi ci lam yàkku ni la siine kafaroo am na nu ñu koy liggéeyee mooy bu dee noob rek nga soxla boo ko liggéeyee ba pare boo liggéeyee secret boobu ba pare nga fekk lu mel ne ku doon tabax tey jii miir boo xam ne tey lañ ko tabax fanaanagul nga fexe ba bënn miir boobee nga dugal ca secret boobee ma lay wax fattaat ko tant que miir boobee ma nga fa insha allah rabbi kookee nga noob du tàqali koog yow saa bu xëyee da lay gën a bëgg waaye nag loolu moom dafa loolu pour ñan la borom jabar yi borom jëkkër yi wala sama coro sama saar gi rek loolu duñ ko defaral ku bëggul a takk soxna waaw loolu kuy takk soxna wala ku takk soxna ba pare ñu xool ko soxna si baax ci moom ñu def ci ab liggéey ba nar leen a dëddale kooku lañ koy liggéey des fois nag nga am ko client yi dëng comme man ñëw na damaa bëgg a ndaw si fekk ni yow dañ see jublu rek noot ndaw si ngir di ko caaxaane daan naa ko def ba ma gën a nekk xale wàllu lasraar moom ba ma gën a nekk xale daan naa ci def lu ne façon foogu ne daan naa ko ci def waaye dañu ma koo tere sama maam boo ma woo ba ma ñëw mun ma liggéey jëfandikoo boo ko bàyyiwul boo dee da ngay lakk loolu moom ñoo xam ñëpp xam nañ ndax jëfandikoo mooy comme sama classe gi ñëw lu ma jàpp kenn noot ko force yi ba doyal xañ ko leneen ak leneen ak yeneen moo ma teg yooyu yëfi caaxaan yëpp suuf waaw loolu moo tax waaye fu mu ne nii ku bëgg soxna wala ñaar ñu sëy du ma la noobal waaw yàlla tere mais nan la sëñ bi da xamee ni kii lu muy wax dëgg na si moom ni soxna la bëgg sëñ bi kay moom xam nga ki nga ñëw kii boo ñëwee ci moom fekk xam na dara intervention bi la tax a jóg da koy xam waaw noonu la demee rek waaye moom bu dee noob rek insha allah rek buñ la ko defalee moom nga sant bu baax a baax mu mel ni ba léegi sëñ bi si daj dëpp googu la ñu nekkaat am na yu am solo bari na léegi jigéen ñi dañuy am ay feebar maanaam farum rab léegi koo si gis bu dee sang yi sol gi yu bari dañuy am farum rab ñi am ay àndandoo ana nan la ñuy jubloo sëriñ bi waaw àndandoo moom jamono yi bari na lool ñu koy faru rab ndax doguma la démb rek suñu école bi li fa daanu bari na waaw góor ñi dañ koy am jigéen ñi dañu koy am ci jigéen ñi nag la gën a bare waaye lépp loolu képp koo xam ne bii bañ nga mu dal la boobu tamit dama koy maye képp koo xam ne bii bañ nga dem sa école ba ngay jànge maanaam lu mel ni rab daaneel la fa wala loolu ñuy wax ni maanaam jékki-jékki rek am feebaru xel da ngay fekk socc bu ñu soccoo ba sànni ko nga for ko
boo ko foree nga boole koog dallu càmmoñ woo xamul borom. nga sangoo ko boo ko sangoo pare nga fab socc bi def ko galañ takk ko incha allah boo ko defee. lu mu fekk ci yow ci rab day deñ. boo ko defee noonu. waaw lu mu fekk ci yow rab maanaam bu dee nag koo xam ne judduwaale ku laa wax bu dee koo xam ne da koo dal nii rek comme dem école mu daaneel la. say mbokk dem fu ne jaaxle. loolu laa wax boo ko defee noonu incha allah di nga tàqali ko moom bu dee ki nga xam ne tamit rab da koo sonal moom nga xam ne moom ba mu doonee xale ba tey mi ngi ko topp te judduwaale wu ko kooku am na nuñ koy liggéey buñ ko defee buñ la ko liggéeyee bu soobee yàlla même boo doon daanu ay rab di nga tàqali ko ak moom damay mel ni am na koo xamante ne dama ko see xam ndax moom bosam da koy feeñoo jëm nit ñu mu rus daal di seek ñoom ñooñu lan moo koy waral maanaam di seek ku jigéen ki par guddi la koy def waaw day ñëwee ci comme man mu rus ma waaw comme man moom ku jigéen ki daal di mooy rus mais bu ñëwee lu mu koy dikke mooy da koy ñëw di nekk ak moom di seek moom comme góor comme jigéenam loolu faru rab a koy def waaw loolu da ngay fexe ba ñu liggéeyee la ab téere nga takk ko ci sa buntu kër ci sa buntu néeg saa booy tëdd nga tiim téere boobu saa booy yeewu booy génn nga tiim ko loolu doolu la dalati insha allahu rabbi insha allah di nga tàqalikoog moom waaw maanaam jigéen ñi nga xam ne yàlla daa dogal dañoo nekk seen biir néegu sëy waaye duñu jubóog seen jëkkër saay bu ñu tëddee rek saay bu ñu gisee seen borom kër rek xuloo bi daal di déclenché loolu moom sëñ Mara ndax am na ci pexe wala déet loolu li koy waral mooy léeg-léeg dinay waral dina waral dëddale dina koy def léeg-léeg tamit dina ay rab dina ko def waaye loolu moom képp koo xam ne bi bëgg nga ci saafara moom tamit ni ma la ko waxee woon rek boo ñëwee dañ jënd leget bu bees pull la ñuy jënd goo xam ne mustaki ñu jëndal la juróom-ñaari kilos yi gerte kemb ñu defal la ci noob gi loolu noob moom tamit wàllu noob ci lay dox wàllu noob boo paree nga saraxe gerte kemb gi insha allahu rabbi moo xam sa borom kër la moo xam sa njëkke moo xam sa goro maam képp ku dëkk ci kër ga dina la jublu insha allahu rabbi dina la jublu jërëjëf sëñ Mara si leeral yooyu beneen beet ñu continuer ñi nga xam ne yàlla daa dogal maanaam dañuy sëy waaye mënuñoo am doom mukk maanaam saay bu ñu demee ba wan lor ba am yaakaar rek loolu daal di yebbeekuwaat daal di yàqu gis nga fi mu nii loolu lu doy waar la ndax maanaam gis nga jigéen léeg-léeg am lu ko jàpp saa bu ëmbee rek balaa dem ab diir rek ëmb bi deñ loolu nag li ci gën a bari mooy ab liggéey bu ñuy def ca këram la li ci gën a bari am na rab dina ko def nag waaye li ci ëpp ab liggéey bu ñu fay suul la te liggéey boobee dafa yomb lool boo taseeg sëriñ bu xam dara pour mu liggéeyal la ko waaye loolu pour nga saafara ko moom am na nuñ la koy liggéeyale buñ la ko liggéey ba am na secret boo xam ne da nga koy suul ca kër ga boo ko suulee ci kër gi yow mi sëy ci kër gi boo ko fa suulee insha allahu rabbi dootoo fa apporté bu dee nag wàllu ñàkk am doom tamit kooku beneen yoon la bu ñuy liggéey kooku ñu ngi koy liggéey moom it ci alxuraan lañ koy liggéeyee waaye loolu moom beneen yoon la boo xam ne fa lañ koy liggéey mooy buñ la ci liggéey li ñu lay liggéey insha allah jëflante nañ ceeg ñu bare suñu borom dafa leen ci tawfeex waaw wàllu ñàkk am doom googu macha allah jërëjëf si question boobu maanaam sëñ Mara xale yi léegi xale yu góor ñi nga xam ne léegi dañu toll si war a am jabar te amuñu jabar waaye saay bu ñu tëddee rek bala ñoo mën a nelaw faaw ñuy mballu di jël seen loxo di ko fawe seen awra yi maanaam ba génne li ñu war a génne maanaam loolu tolluwaay la wala mbiru rab la wala lu mu doon. loolu sab la ak internet yi ñuy seetaan ñu ci bëree bëri nag du rab maanaam yi ñuy seetaan moo leen koy def loo lu bon yi ñuy seet du seytaane du rab waaye boo jëlee sa téléphone jàkkaarloog image am looy seetaan di nga dem ba yëg sa bopp boo yëgee sa bopp nag loolu rek moo fay sës waaye boo fi tey jii loolu ba mu xewul bareewul woon noonu waaye li ci bëree bëri du rab du seytaane waaw maanaam topp sa bakkan la rek loolu nag moom du ma ci def ñaan waaw ndax loolu moom nit ki moom fa muy toll ba def ko bu ko bàyyee rek du ko def waaye bu fa toll rek def ko loolu moom wax dëgg yàlla du ma ci def ñaan moom waaw loolu moom baaj du ma ci def ñaan. jërëjëf si leeral yooyu ñi nga xam ne yàlla daa dogal dañu nekk bitim réew ñu yàgg fa lool te mënuñoo am këyit te seen itte yëpp mooy am këyit loolu ndax mën nga leen a dimbali si ñu am këyit ndax akit naka nga leen di mën a ñaanale seen mbokk yi ñëw wala da nga leen di ñaanal ñaanu universel wala daal ana yan nga ñuy indil si leeral yooyu. loolu ñaari secret moo ci am na ñoo xam dañuy am këyit mais dañ leen di nopp dañ leen di dott duñ mën a jëm am ñoo xam fii lañ leen koy defee Sénégal am ñoo xam ne bitim réew lañ leen koy defee am ñoo xam ne ba ñu amee këyit yàgg na mais mënuñoo déplacé ñëw am na ñoo xam ne nag mënuñoo am këyit loolu duñ leen def la da ngay gis koo xam ne day tukki def fa ñaari at am këyit am koo xam dafay nekk fukki at fanweeri at du am këyit loolu moom it bu ñu la defaree tojtal lañ lay jëkk a defal bu ñu la ko defalee li ñu lay defal ba pare insha allahu rabbi balaa yàgg dara ñetti weer bala ñu ko am suñu borom mën na laa dimbali nga jot këyit. macha allah waaw moo xam muy Amérique moo xam muy fu mu mën a doon ci réew mi. macha allah waaw moom tojtal lañ ciy liggéey.
macha allah sëñ Mara dafay faj ci wàllu sunguf wala day si lan lay faj ci wàllu alxuraan wala moom si lan lay faj. nag suñuy mbir moom dina laal sunguf dinañ faj ci sunguf waaye alxuraan moom yàlla dañ cee dimbali te may nu ci lool ba maanaam dañ ci si daanaka li ñuy jëfandikoo lépp ci lañ koy jëfandikoo. macha allah ndax aaya boobu ma lay wax muy wa in yàkkaadu moom wax dëgg yàlla bari na luñ ciy jëfandikoo. wa isaara aw tijaaratan tamit bu dee wàllu wërsëg wala bayre njaay moo xam kuy jaay wala kuy jaay moom duñ ko génn. macha allah moom dañ ciy liggéey loo xam buñ la ko joxee insha allahu rabbi tubaarkàlla. macha allah sëñ Mara dañuy gis ñu naan la sëñ Mara borom jaaro bi sëñ Mara borom tawféex maanaam sëñ Mara maanaam jaaro bi ana si lan lay dox jaaro yi ngay jox nit ñëpp di daw di wut si yow ba bitim réew ak biir réew mi ñëpp naan sëñ Mara borom tawféex jaaro boobu moom mën nga ñu see indil ay leeral. jaaro bi moom léegi sax dañuy xool ñi ñu koy jox ak ñi ñu ko dul jox ndax jaaro bi léeg-léeg ñu jox ko nit du ko attan. yàlla seere na ko léeg-léeg ñu jox ko nit mais bu ko takkee rek da koy tekki ndax du ko attan te dafa bari surtout rawatina jigéen ñi. macha allah ndax maanaam jaaro bi dafa diis li ci nekk bagage yi nekk moo bari waaye lu ñu ci mën a liggéey du doy. waaw jaaro yi moom yàlla def na lu ñu ci mën a liggéey dañ ñu koy commande sax. macha allah jaaro yi ak chaîne yi lu ñu ci liggéey du doy léeg-léeg sax moom daanaka moom ci la ñu yem di ko liggéey rek waaye jaaro yooyu suñu bàcc moom li ci nekk ci li ci daje ci ay ngëneel ak ay tawfeex kenn mënu laa wax nu mu toll. waaw lépp daal daje na ci jaaro yooyu lépp boo ko takkoon moom ci bis bi day leer ne am na loo takk ba ci ku wut këyit mooy mu jafe la ki nga xam dafa bëgg borom kër mënu ko am ki nga xam dafa am lu mu yittewoo ci nit ki mu dëgër ci moom nag essayé jaaro bi mais kenn ku nekk dafa am peram bu muy takk. macha allah waaw kenn ku nekk dafa am couleur peram bu mu war a takk ku ne sa rawxaan per ba muy laaj macha allah foofu la ñu wutee foofu la gaa yi wutee per bi macha allah wallaay kon daal yenn saay nit takk per boo xam ni per boobu da koy man léeg-léeg ma tasee nit ku takk benn per boo xam dama koy xool rek parce que jaaro yi yàlla suñu borom dañ cee yàgg liggéey waaye léeg-léeg ma tasee nit mu takk per boo xam bii du peram dama ko yërëm ay mbiram yëpp ay tëju jaaro yi képp ku ci takk bi nga war a takk maanaam kenn du la xool di la yërëm macha allah waaw bu la neexat daanaka mën ngaa xëy di toogandoo nit ñi chaque jour nii te sa yaajo yëpp ay dox barke sëñ Fall macha allah waaw jaaro yi dafa yéemee macha allah jërëjëf si leeral yooyu li may tëjee ak yow sëñ Mara bari waa na ñu bari dañu nekk ci seen biir néegu sëy waaye saay bu ñu demee ba war a joteeg seen borom kër rek dañuy xëpp deret di xëpp deret rek te duñu xam lan la waaw maanaam loolu ay rab da koy def ñu bari saay boo gisee ñuy dox feebar nañ feebar bu mel noonu di xëpp deret rek loolu ndax am nga ci xam-xam bu koy faj. waaw loolu suñu bàcc dañ koy faj loolu nag li ëpp ci li koy def ab liggéey la. lu ëpp ci jigéen ñi ñu muy dal. ab liggéey la moom it ñu bari dañ koy jiñ rab nag waaye liggéeyee ci ëpp. te liggéey ko moom it dafa yomb lool liggéey nit muy xëpp deret dafa yomb moom liggéey nit ñu takk koo xale ñooyam dafa yomb ci ku ko man waaye moom boo ñëwee moom it dañu koy dindi. dañ koy dindi ci lu gaaw a gaaw ba insha allahu rabbi lu dul sa période rek dootoo ko gisati deret. macha allah macha allah gën a gaawee. macha allah xanaa rek ñu bañ a guddal ci benn laaj bii rek defe naa ñu tëjee ko. waaw mu doon bonus. ndax jamono ji góor ñu bari léegi amatuñu kattan. ndax sëñ Mara mi ngi yëngu ci wàllu néew kattan waaw wala déet. waaw néew kattan moom sëñ Bac. lu feebar bu doy waar la boo xam ni benn feebar gënu koo metti ndax maanaam day maanaam li ci gën a doy waar mooy dalay xeeblu. dalay xeeblu te nag ci li mu gën a bari fi mu ne mooy ci 40 ans jëm suuf yi ci ñooñu la gën a bari. ñi ko commencé 40 ñi nga xam ne bi 40 ans jëm suuf ci ñooñu la gën a bari. ci xale yi léegi xale yi lay dal xale yi la gën a bari fi mu ne nii. waaye nag loolu moom am nañ ci secret am nañ ci mbir yoo xam ne bii moom it dinañ ci dimbalee dinañ ci di faral di dimbalee ab galañ la rek. ñun biñ ciy joxe. ab galañ la rek da nga koy takk. waaye galañ boobu moom saa foo ko takkee insha allah rabbi di nga yëg ne am na loo takk. macha allah waaw galañ ba mu nga jógee ca mag ña. macha allah waaw moom boo ko takkee sëñ Bac. insha allah rabbi moom di nga bëgg lool bu neexee yàlla. macha allah jërë ngeen jëf mbokk yi tey ñu amoon émission ak Serigne Mara Diop borom tawféex. Serigne Mara Diop nekk koo xam ne wax dëgg yàlla mi ngi fii ci réew mi di doomi réew mi nag di ku bari xam-xam di koo xam ni yàlla baaxe na ko mi ngi liggéey ci wàllu asrar mi ngi liggéey ci wàllu mbind mi ngi yëngu ci wàllu sunguf ñaar yëpp yàlla may ko ci xam-xam te it képp koo xam ni yàlla dogal na seeti nga ko incha allahu taala say mbir yàlla dina dëppale say mbir ak mbiram ndax nit la koo xam ne nit ku set la nit ku sell la nit ku mën a ñaan la te yàlla tax tey mbiram nag wax dëgg yàlla jafewul kon sëñ Mara buñ la doon wax lan nga siy dolli luñ la laajul
ak nga fàttali fan nga nekk ak numéro téléphone yi incha allahu taala. waaw dinañ faral di nekk Pikine waaye suñu màkkaan mu ngi en face Sonatel lu Guédiawaye waaw en face Sonatel bi ci en face dem dikki rek moom foofu yëpp moom koo raaj maa raaj yóbbu dina la indi waaye am nañ beneen bërëb bu ñuy nekk ci Pikine tamit waaw li nga xam ne dama koy ciy dolli rek maanaam koo xam ne bii cat da laa sonal te ñu bëree bëree ngi dem nag cat moo leen sonal ndax cat moom ñëpp lay jàpp am na ñoo xam ne sax mënoo leen a liggéey ba jàpp leen waaye cat moom ñëpp lay jàpp képp koo xam ne cat da laa jàpp dama la koy may nga di ko jëfandikoo boo ko defee ab di nga gis tawfeex waaw saa boo xëyee rek boo galaxndikoo li ngay jëkk a galaxndikoo waaw na nga ko yàbbi nga tàbbi ko sa loxo nga sëlmoo ko boo ko sëlmoo ba pare nga soog a sangu wala nga soog a sëlmu incha allah rabbi képp koo xam ne yaa ngi koy def bët du la mënal dara làmmañ du la mënal dara loolu moom maa ko mayee waaw loolu mayee naa ko macha allah ok jërëjëf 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 sëñ Bàcc